ci loolu rek champion. am jàmm. ana jàmbaar yi gaan lañ. ah man la Sida Faramaren. man la Sida Faramaren. waaw dafa waxoon tey ma ñëw waaw maa ko doon doo dem. bilaay maa doon bëri spécial bi maag Amadia. waaw. mais dama mujj ñàkk sama fitu gaynde rek xam nga rek doon. ay si yaa am jàmm. alhamdulilah. ate jàmbaar. bilaay walaay. ate doon. ana Pokola. Pokola. ah. waaw di gën a pare rek. di gën a pare. waaw noonu la demee nag. ah. Maalo. Maalo Seras. naanu ma ko. wala Ama nekk. noonu la nekk. Malika la nekk ah. waaw balaa nga egg police Malika rek. balaa nga egg police Malika. waaw boo woon laajtee la ko wax. noonu la demee waaw. xam naa loolu la ñuy mujj def rek jàng. dem la ma seetsoon ne ma ñëw jóge naa France dem quoi. dem la ma woo quoi. waaw combat bi may génn. wax na ma jóge naa fee quoi. tey si bari après mooy loolu jox na ma numéro bu baax. waaw bu baax. waaw. boo rombee police bi rek. police bi rek boo ko rombee rek. boo ko laaj rek ñoom dañ la koy wax. noonu la demee. loolu lay am kon aja jaabaar. aywa kontaan naa trop. waaw fii la ba yow. waaw aja jaabaar. Siteu. tey sa doomu ndey nga seeti de Ama. Ama sama wóolóore sama. bilaay Paate Balde ñëw dalal la nag. Paate laa fekk jaabaar bi. ndeysaan. ndeysaan mu nga fële gaan ci Malaw Seras gaan Malika. ndeysaan. noonu la demee xam nga lii yëg-yëg a koy fay démb nga doon bëreel Ama Dia. man ki ñu jàmbaar gaw ma la. Ama ba ma koy topp ci lam di dawee dem ba jóob ba fii. boobu xaw ma ñaan ci man safel di may sati bu may woo. ndeysaan. man jàmbaar rek laa gëm. ku dul jàmbaar gaw ma la noonu gaw ma la. wallaay. sama idol la ci lam de foofu fitam laa yor du maa réew ko. attaquant la. du wér. mais après mooy loolu gaan si lépp. Siteu la. wala la ngeen bëgg ñu dem Malika. waaw yoon la bu la neexee kóol ko. waaw lépp jàmm. waaw mooy yoon. waaw. même gaan Pokola da ko yor. dëgg la waay dëgg la parce que ay jàmbaar a fi dëkk. noonu la demee nag. Kër Falaay fii ay jàmbaar a fi dëkk. dëgg la ayca Fara bilaay walaay. mais Paate loo koy ñaax. loo koy ñaax ndax Ama mooy idolam. waaw dëgg la waaw dafa jaar foofu tànk mooy loolu jàmbaar la booloo te jàmbaar rek ko jàmm. mais kii mooy Ama ay kii. waaw. def ci la waaw. ak ki Serigne Ba. looloo yoon affaire dafa bëri démb ak Ama Dia journée boo xamante ne journée bu métti la woon spécial. yàlla def mu ñàkk lamb bi mooy troisième combat bi nga xamante ne Siteu mu ngi koy ñàkk. mais boo ko doon conseil loo koy conseil en tant que. dara waaye am ak lamb ak loolu ñoo ànd. waaw ku dem may sa bopp doo sonn. bilaay loolu laa ku dem may sa bopp doo sonn lamb ak ñàkk mooy loolu ku bañ a daanu affaire yooyu toogal si kër bi takk ngeen. noonu la demee tam noonu la demee rek waaw kee day wuti ki yéen ñaar ñëpp da ngay wuti ñaari victoire mënul am. kenn du dem ci lamb di xalaat ne da ngay ñàkk. ñàkk amul nee naa leen Ahmadou Bambaye sama sëriñ numéro 4 la ko joxoon noonu la demee nag combat bi xamu ko koy jël. waaw mais jël na poson. noonu la demee rek wax na ko day dee ñaaw dee ay jàmbaar. waay waaw. Siteu ak Paate. waaw loolu yi dafa doy war. wallaay. ayca jàmbaar mais li doy na waar de. li doy na waar de. mais tàllalal ma loolu. waaw mooy yoon. waaw bii nga dem bëri dem. drapeau bi Pikine la dëkk Pikine la ñëw. waaw boo ko doon bëgg réew mi Pikine la dëkk. noonu la demee taxawel ne dina am kanamu gaay waaw. Siteu taxawal ne ñu jël leen. waaw Siteu yow looy félicité si mbër bi nga xamante ne moo doon bëri démb journée si drapeau Falaye. réew mi man ba ma ko gisee signature ba rek laa xam ne pare na bëre na bi di ko def ay business mu wan ko ne Pikine laa dëkk ne ko ragaluma lool bar bi suuf lay dama lay lekk ne ma drapeau bi Pikine la du ko tudde te Pikine lay des kon moom li félicitation laa ko def gàcce gaalaa moom parce que xare ba dal la def nga fay na yëfi jàmbaar bëri na xeex na indi na drapeau bi kon li ci des supporter yi gën ko jàppale autorité may ko xaar jàppale ku ko xam ne champion beneen buy fal Pikine ak Pikine yëpp waaw jàmbaar gannaaw combat am na ci daw jàmbaar affaire yi waa Pikine yëpp dem rek amoo voilà ñëw waaw ñaari dox ba tey daje noonu la demee jàmbaar nga da ngaa baax rafet na si taxawaay félicitation di bëggee ñëpp amiin waay di bëggee Pikine waay yëpp ama
waaw di delloo jukkal suñu papa Fallaye. ndeysaan di ko ñaanal fu mu tëdd nee xam nga. bilaay yàlla ko gënal fi mu jógee nii. seet suuf sedd si kawam yàlla xaaral ko àjjana yi. bay na waaram ci drapeau jàmbaar nga jël moo tax jàmbaar nga jàmbaar drapeau jàmbaar bi nga jël parce que bi ma ne ko drapeau bi yàlla nga am victoire yu ëpp loolu voilà waaw loolu rek laa lay ñaanal kontaan lii foog Ama gis ko def ci dara parce que bi ma may gën sama gaale ma ne ko grand combat bi maanaam sa père la du tudde drapeau mu ne ma drapeau bu soo damay neex looloo gën a tax ma quitté France mardi bi ñëw ginnaaw ki ko jël réew mi Pikine la dëkk bu ko gisee ci def dara mu ngi fële xaj na ci doomu ndey Malika yaa ma gën a xam ci maalaw mais xam naa bu ko gisee def ci dara mais rek gaan ferte la royukaay la parce que père Fallaye def na ci lam lu ne amul lu ma defal ci lam nekk jàmbaar ci lam bu demee ba nu sargal ko tudde ko drapeau ki ko jël bëre daan dëkk Pikine loolu ferte la ñooy lamb yàgg na Pikine te Pikine ay lamb gis nañu fi maayat ak yeneen samp yooyu bari yu fi dëkk ay jàmbaar mais kenn du Ama nag bilaay wala gaan noonu la demee yow kii indi na ndam tamit waaw noonu la demee ñaanal ko rek gën a naaj waaw yow day mool waaw noonu la demee rafet na dof rafet na gaan waaw yéen ñëpp pro groupe. waaw waaw Siteu mais Siteu tey bëgg nga de tey kontaan nga. kontaan naa moom doon bëre démb tey nga ñëw seet si sa xarit sa waay Pathé Baldé ak Ama Baldé bilaay wala nga ñëw ñu ne la quitté ne léegi mi ngi fële Mali Malika Malika nii dem Malika léegi waaw yoon la dafay dem léegi Malika léegi jox la jëli ko kenn du yow Siteu ñu Faramaré gontu guddi ñu sax gontu entraînement mais duñu dem Malika waaw yoon la Malika maa ngi fay waaj a jàpp ne yoon la dem ci dindi liggéey waa Milko dëgg la waay jàmbaar rek la fii ay jàmbaar a fi dëkk noonu la demee nag Kër Fallaye fii ay jàmbaar a fi dëkk dëgg la ayca Faramaré bilaay walaay waaw jàmbaar mooy yi yoon bëri jàmbaar waaw dëgg la waaw di ko jaar topp taag mooy loolu jàmbaar la booroon te jàmbaar lay bëgg a Ama jàmm mais kii mooy Ama noonu la demee sotti seeg def si la rek def ci la waaw ak ki Sëriñ Ba te looloo yoon affaire bëri démb ak Ama Dia journée boo xamante ne journée bu métti la woon spécial waaw yàlla def mu ñàkk làmb bi mooy troisième combat bi nga xamante ne Siteu mu ngi koy ñàkk mais boo ko doon conseil boo koy conseil en waaw dara mooy am ak lamb ak loolu ñoo ànd waaw ku dem may sa bopp doo sonn bilaay loolu laa ku dem may sa bopp doo sonn lamb ak ñàkk mooy loolu ku bañ a daanu affaire yooyu toogal sa kër bi takk ngeen noonu la demee te noonu la demee nag waaw kee day wuti ki jeen ñaar ñëpp da ngay wuti ñaari victoire moom am kenn du dem ci lamb ji xalaat ne da ngay ñëw ñàkk amul nee naa fenn leen Ahmadou Bambaye sama sëriñ numéro 4 numéro 4 noonu la demee nag quatrième combat bi xamu ku koy jël waaw mais jël na poson noonu la demee rek wax na ndomba day dee ñaaw dee ay ay jàmbaar yow rafet na dégg nga dof ñaari ko waaw waaw ah sama waay même rek doon ma ko dama leer dama ñëw naa ko waaw waaw mooy yoon waaw ah Siteu bii nga dem bëri dem drapeau bi Pikine la dëkk Pikine la ñëw waaw kii moo ko doon bëgg réew mi Pikine la dëkk noonu la kon lii demee du hasard waaw du hasard bëri spécial bi waaw Siteu yow looy félicité si mbër bi nga xamante ne moo doon bëri démb journée si drapeau Fallaye réew mi man ba ma ko gisee signature ba rek laa xam ne pare na bëri na bi di ko def ay business ma wan ko ne Pikine laa dëkk ne ko ragaluma lool war bi suuf lay dama lay lekk ne ma drapeau bi Pikine la du ko tudde te Pikine lay des kon moom li si félicitation laa ko def gàcce gaalaa moom parce que xare ba dal la defal ma fenn yëfi jàmbaar bëri na xeex indi na drapeau bi waaw kon li ci des supporter yi dañ ko jàppale autorité may ko xaas jàppale ku ko xam ne champion beneen buy fal waaw Pikine waaw tudd Pikine yëpp waaw jàmbaar yi Pikine yëpp am nañu daw jàmbaar yow gars yow miy jël drapeau bi nga xamante ne sa dëkk waaw ñoom waaw waaw conseil sa waay ñaari dox ba tey dañ dama ñaanal yàlla ma nga ne combat yàlla ko yàlla may ndam rek. noonu la demee jàmbaar bi da ngaa baax rafet ci taxawaay bi. du bëggee ñëpp. amiin waay du bëggee Pikine waay yëpp. xam nga waaw di delloo jukkal suñu papa Fallaye. di ko ñaanal fu mu tëdd nee xam nga. yàlla ko gënal fi mu jógee nii. seet suuf sedd si kawam yàlla xaaral ko àjjana yi. drapeau jàmbaar nga jël moo tax jàmbaar rek ngay doon jàmbaar drapeau jàmbaar bi nga jël lu mu am si victoire yàlla nga am victoire yu ëpp loolu voilà waaw loolu rek laa lay ñaanal dafay kontaan si lii foog Ama gis ko def ci dara parce que bi ma may gën sama gaale ma ne ko grand combat bi maanaam sa père la du tudde drapeau mu ne ma drapeau bu soo damay neex looloo gën a tax ma quitté France mardi bi ñëw
bëgg naa ki ko jël réew mi Pikine la dëkk bu ko gisee rek ci def dara mu ngi fële xaj na ci doomu ndey Malika yaa ma gën a xam ci maalaw mais xam naa bu ko gisee def ci dara lii rek gaan ferte la royukaay la parce que père Fallaye def na ci lam lu ne amul lu ma defal ci lam nekk jàmbaar ci lam bu demee ba nu sargal ko bu dee ko drapeau ki ko jël bëre daan dëkk Pikine loolu ferte la mooy lam yàgg na Pikine te Pikine ay lam gis nañu fi maayet ak yeneen champion yu bari yu fi dëkk ay jàmbaar mais kenn du amaa nag bilaay walaay noonu la demee nag noonu la demee ñaanal ko rek gën a naaj waaw yow day mool waaw yow dafa taxawal ngeen am benn photo taxawal ngeen am benn photo